juróomi candidat ngir benn fauteuil te inshallah kenn rek moo fay toog waa réew mi nag ñooy tànn kenn ci juróom yi nga xam ne ku ci nekk am nga sab coalition Benno Bokk Yaakaar Idi 2019 Sonko président Madické 2019 ak Issa Sall PUR kan mooy kan Macky Sall moom benn moo nekkoon ci bopp nguur gi am na yaakaar ci bilan bu mu def ci mandaawam ndax am na réalisation yu bari yu mu fi def wante nag dajelewul fépp moom ak coalition wam ndax ba léegi dund gi mi ngi tar wante nag am na avantage ndax ministre de l'intérieur mooy organiser élection yi Idrissa Seck kenn nattableetul ab expérience am ci langue politique gi am na jamono ga nga xam ne dooleem daa wàññiku woon bu baax ci atum 2007 wande ren ji coalition bu mag ñi ngi ci gannaawam li Khalifa Sall dem kaso moo ko gën a may doole Ousmane Sonko nekkoon fi inspecteur impôt ak domaine bi pouvoir bi néewalee doole opposition bi moom ci la profito daldi fës yëkkatiku ku sonnal pouvoiru Macky Sall ci ŋàññ ak doxalinam demoon na sax ba ñu bari jox ko bopp mën naa génn de moom Ousmane Sonko Madické Niang ci at yu wees yi xel xalaatul woon ne Madické am na ambition nekk président de la République te nag mi ngi wone boppam bu baax ci campagne électorale bi mën naa am dara de le professeur Issa Sall léegi kenn mënatul wax politique ci Sénégal te boole woo ko ci bu mu sosee partem di PUR ba léegi mi ngi def ay jéego yu am solo wante nag ñi ngi koy tuumaal parti ba nga xam ne dafa làqatu ci ay daara candidat yépp nag sànni nañu seen mbaal lii tax a gagné élection nag mooy programme bés yu mujj yi des te mu néew lool fësal sa programme gu leer naññ won ko askan gi moo gën a wóor fuuf di xastante ak ŋàññante ndax sénégalais yi yeewu nañu te xam nañu bu baax lu ñuy def